أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi kon tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la waaye bu ñuy secret noob bu yéeme bu doyo war di secret noob boo xam ne ci biir alquran tamit la nekk waaye xëy na bala ñu siy gën a sori wala ñuy gën a yaatal dañuy def fàttali ci yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seetu ramlu dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 fépp foo mën di nekk boo ñu contacter incha allah dees na la defal listixaar bu leer naññi. mbokk yi nga xam ne dañuy gan ci pass bi tamit bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñu dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a wax. mbokk yi nga xam ne dañuy tëw garabi kàttan yi muy garabi musxam yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. garab la yoo xam ne dafay yokk maniyu, dafay dundal walax njaan, dafay yokk kattanu góor bu baax a baax incha allah rabbi. kon képp koo xam ne yittewoo nga ci rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yooyu. kon mbokk yi ñu dukk ak yéen ci secret bi ne indil tey. secret bi da ngay bind allahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda wallahu xadirun wallahu xafurun rahim. am na juróom benn miim yi ci nekk miim yëpp a ngay ubbi jël sa tur ak sa turu waajur wu jigéen, turu ka nga bëgg a noob ak turu waajuram wu jigéen nga xadat ko lim ba nga xam ne moom la jox nga jël ko dugal ko ci biir miim yi. boo noppee nga def ko ci biteel boo xam ne da nga ciy def suuf ba mu digg nga jël téere bi def ci fecc la ko ndox jëlaat biteel bi suul ko ci béréb boo xam ne dafay tooy toujours incha allah rabbi suñ borom mën na la ci defal ndam bu ko kenn def nag ci lu dul aajo. kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci secret bi ngeen indi doon tey di leen wax ngeen continuer di abonné tey partage vidéo yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.